La ilaha illallah. La ilaha. abonné leen ci seen site Ñaan TV. Ñaan TV au service de sang Cheikh Souleymane Niane njambe borom daaru borom guddaay séréer La ilaha. woy leen di suivre suñu ay programme ci suñu page Facebook YouTube wala Instagram. la jëm kum neex kanam la jëm kum xadi kanam la jëm kon dama ko wax benn jour dama leen woote bii borom da ko garanti laataa mu koy woote soo demee ci gaa yi dañ juróom-ñaari at la tëju ne soog a feeñal pays bi leen julli du jaamu yàlla koor du jaamu yàlla nat asaka du jaamu yàlla aji màkka du jaamu yàlla mu def riir lool waaye góor yàlla yi dañuy wax waaye moom li mu wax waxuñ ko ba mu paree lam ca teg mooy képp ko xam yàlla raka boo si jootee ci jaamu yàlla la waaye nag képp koo xamul yàlla la ngay def noonu nag du jaamu yàlla mu ngi mel ni ki tër xar mi di ko rendi tabaski liñ ci soxla du ndawal waaye tawhid mooy xar mi nga tër di ko rendi dama mës a toog ak benn waaye ma ne ko waa julli lan mooy liñ soxla dëgg ci biir julli parce que yonent bi dafa dem Isra wal Mihraj dem visite aljana dem wara lii toog mu ne yàlla lii nii est-ce que amul loo ci mën a yëkkati jox ma yóbbul samay ñoñ ñu xam ne liñ xam suñ ko xamatoon fii lañ jëm julli fàttaliku yàlla la moo tax maam Cheikh biñ ko waxee mu ne doom su dee julli fàttaliku yàlla la de ku sëlmalati dañ laa war a rey moo tax may dégg benn waaye mu ne julliwul waaye jàngale julli julliwul waaye jàngale na julli diggante maam Cheikh ak Serigne Touba li ko sosoon du julli li ko sosoon du koor li ko sosoon du natt asaka li ko sosoon du at màkk waaye dëgg diggante boobu lan moo ko sosoon mooy la nga xamante ne moom la ko waxoon bi mu wax ni ne ba mu demee tey ba Dakar dékkoon na Bamba di fa xaar wër na Serigne tey ba Dakar ci njàng lay xamee pexe sa xaar xëy na suba ba tisbaar Serigne Makhtar Touré fa jaar leeram yowoon ko ay pexe Makhtar Touré nga yenn joor yenn ko jëm Mbàkke Kajoor Serigne ba yónni ko ci Boursi Ibra Fall topp ci pexe waaye boobu yëpp dafa am leer gum doon wër lan mooy wane dafa am lu mu doon wër bi accès ci Serigne Touba nee na Serigne bi wax ko la fa moom c'est Ibra wax ko la fa moom mu xam ne gis na ka ko moom mu foog mbiram joxe waaye lan la ko wax génn ma sama kër ndey ak sama kër baay lu dul di wut Serigne bu àgg ci yàlla te mën ma ci àggale kon yoonu murid minallah moo ko sos ilallah ay na muridullah ci yàlla lañ jugee te ci yàlla la ñuy delloo ana ki na ma jëm ci yàlla sang ñaan dafay wax ne ki jugee Dakar ñëw Touba suñ la laajee foo jugee nga ne xawma ko nangu woo ku la yóbbu doo gaaw a àgg de ñun ñëpp nangu nañ ne ci yàlla lañ jugee ñun ñëpp nangu nañ ne ci yàlla lañ jugee léegi nag comme ci yàlla lañ jugee te ku ci nekk am nga yaay am nga pap fa la ñuy delluwaat ci biiru yaay im juddoo di dund ba suñ borom moom ko lan moo waral delluwaatuñ ko ci biiru yaayam kon fan la jugee ak fan lay dellu mu ngi mel ni dama ko wax benn waaye dama ne ko diggante am jox la ak indi yàlla nangu ana yàlla am la jox la andi yàlla nangu ana yàlla ci diggante boobu moo tax liñ ci soxla tawhid la rek dong du dara tawhid dong la moo waraloon Cheikh al Islam Bañes bi ko gaa yi di def safaan lépp lu mu am jox leen wala boog lépp lu muy séddale boole leen ci ñu ne ko waaye ñii dañ laa bañ yow yaa ngi leen di defal lu baax mu ne leen maa ngi gis loo xamante ne ci nit kenn du ko gis ci nit di ko bañ kon loolu la ñëpp war a wëri muy salaat alhamdulilah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax ñoo ngi leen di ziyaare te di leen ndokkeel ci yàlla bu baax di ñaanal suñu sang suñu bunt ci yàlla di Maulana Cheikh Souleymane ci xaqi laa ilaha illallah ku teewu ci béréb bi di jiital ci nuyoo bi
ki nga xamante ne mooy kilifa ak jeetaay bi di Baye Serigne Ñaan di leer ci sang bi toogal fi sang bi di wax ne taxawaay bi set na waaye sel na kon Baye Serigne ñoo ngi lay nuyu bu baax di jël nuyoo bi rek teg ko ci say loxo nga joxal ñu ko mboolem ku fi nekk ci góor ci jigéen ci mag ci ndaw di wax rek ne suñu xol sedd na ci jeetaay bi ci ñi nga xamante ne si ni ñoo ngànk jeetaay bi ku mel ni Baye Dias Ngom ak Cheikh Abdou Lahad Ngom ak Baye Mor Baye Mbacke dëgg yàlla lii rafet na ndax bés bii tey bés bu xat la ngeen jël tant bu toll ni dugal ko ci biir kon maanaam ngërmande la li nga xamante ni si ni moom la borom bés bi oote ngërëm ci kaw ngërëm la kon ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax ci liggéey bu sel bii rijaalullaah yi nga xamante ne si ni ñoo yor liggéey bi xol sedd na ci yéen mooy laxasaay yi gis nañ seen taxawaay bi set na sel na yaatu na taaru na yàlla na yàlla barkeel leen te lépp lu nga xamante ne moom ngeen di wér ci kër sang bi yàlla may leen nu koy seen njort ci barke Cheikh Moussa barke Sange Ñaan soxna yi doon yëkkati sikrulaahi bi macha allah yaa aja baat bi sel na yaatu na waaye yàlla na ko yàlla gën a wéral ci barke Sange Ñaan suñu xol sedd na ci zahir ak ci baatin ndax tey tant bii nga xamante ne si ni maanaam tant nañ ko fii mën nañ wax ne tant yi bari nañ ci dëkk bi waaye tey est-ce que li nga xamante ne si ni moom la ñu waxtaanee fii est-ce que bari na ci biir dëkk bi kon maanaam cer la ci ñun cer boo xamante ne la moo ko jël jox ko Cheikh Ahmadou Bamba jox ko Cheikh Moussa jox ko Sange Ñaan jox ñu ko kon cer la boo xamante ne ca la bu gàtt la billaahi wallaahi ci lan ci li nga xamante ne si ni moo tax kenn ku nekk jóge koo fa nga nekk ñëw wuy si ji fan fii ñu nekk fii ñu toog tey ñu ne Touba kenn ku nekk sa pas-pas ak sa ité tey mooy lu baax ci li ma jàpp te maanaam li baax dafa am foo xamante ni si nii maanaam foofu la kee gërëm ndax moom ci boppam ma wax ne bindul nit ak jinne ci kaw suuf si lu dul nit ko jaamu loolu moom ñi nga xamante ne waa ahlu sariya lañ jàng nañ ko ci téere yi waaye nag lan la ci teg mu ne dañ koy xam ci lu njëkk door koo jaamu buñ ko xamul naka lañ koy jaamoo kon est-ce que question boobu noonu nga xamante ne si ni maanaam yàlla wàcc na ko ci ñun est-ce que jaamu yi bàyyi nañ ci seen xel te kenn ku nekk la nga yëngatu war ngaa xool boo xam ndax njëriñ nekk na ci yow wala nekku ci yow ndax tey magal gi nga xamante ne si ni dañ koy magal di sant yàlla ni ko boromam waxee ki nga xamul mooy borom magal bi muy Cheikh Ahmadou Bamba xaadimu rasulillahi dëgg yàlla ku ne xam na ne fa nga xamante ne fa la ngërmaande yàlla nekk foofu la Sëriñ Tuubaa oo jaam yi mooy ci ngërëm dëgg yàlla kuñ defalul dara doo gërëm kenn kon dan lañ defalul bu mu wootee ngërmaande waxul ne gërëmal leen ma sama ndey waxul ne gërëmal leen ma sama baay waxul ne gërëmal leen ma sama askan waaye nag def ne bés bi suñu wootee santal leen ma ci yàlla ndax nit mën naa sant kum xamul léegi ana yàlla mi ñuy sant ci Serigne Touba li tax ñu jóge koo ci dëkk ba ci dëkk ñëw fii est-ce que lekk la wala naan la
billaay wallaay taalaay nit ñi nañ toogaat ci seen bopp kenn ku nekk na nga toogaat ci sa bopp lijjanti yow yaay kan. xam yàlla defar ci nit ki moo war a jiitu ci nit ki lu mu def yàlla gërëm ndax amul sikk ne ci yow ma alastu bi rabbikum ndax nekkuma seen borom ah kay bale yow yàlla yaay suñ borom keroog ñu ñëpp ñoo xamoon yàlla ci ruuya léegi nag dañoo dugg ci jim fàtte yàlla dañoo fàtte moo tax mu yónni yonent bi ngir mu fàttali ñu suñ borom lañ fàtte woon moom la yàlla jël daxañ ko ci suñ jëm kaske ko boo amul ku la ci dimbale tijjil la ko doo ko laal moo taxee la wax ne maa leen gën a jege seen bu mu xol te xol nekkul ci kaw yaram ci biir la nekk yàlla nee na moo ñu ko gën a jege kon fan la nekk ci ñun loolee nag moo tax sëriñ si am ndey taalibe bi am ndey mu am baay nga wacc sa ndey ak sa baay dem ci moom lan moo la fa yóbbu est-ce que julli saayir bii la wala woor ndax Cheikh Rafal ba muy dem ci Serigne Touba fekk na fa fanweeri taal bi ak juróom-ñeent ci njàng ci julli ci koor waaye moom maam Cheikh Rafal ba ñëwee ci Serigne Touba lan la ko laaju ko julli laaju ko koor te pourtant fii la ko fekk xam nga tey nit ñi maanaam amuñu xel wala seen xel yi maanaam doxuñu ci xam-xam ndax tey nit ki waroo koo jékki-jékki liggéey loo te joxoo ko xam-xam déedéet ki nga xamante ne si ni yaa ngi koy liggéey loo te joxoo ko benn xam-xam du jëriñu barke borom daaru ñëpp a ngi liggéey nag ñëpp a ngi jaayante ndeysaan waaye nag ëllëg fu ñu koy fayee ko ëllëg fan lañ koy fayee ko kon xamal ci lu njëkk door a jaamu boo xamul naka ngay jaamoo léegi yow nga bëgg a liggéeyloo nit ki te xamaloo ko xam-xam te ñu ne xam-xam moo jiitu ci nit ki lu mu def mu baax soo wooree mu baax soo na asaka mu baax nga dox mbokk mu baax xam yàlla xam yàlla nag fu ñu koy xàmme moo ci seexal mu rabbi ñu tudde ko wasila ndax dañ ne sëriñ ñaar la ki la jàngal ak ki la xamal jule koor nag asaka takk say dox mbokk seexal mu xalim bi la waaye seexal mu rabbi gi nag naka seexal mu rabbi wa rabbi ruux fa yarda ilallahi falla budda min xul jannati naka seexal mu rabbi gi mu ne kooku dafay yar sa ruu bi yóbbu ko ci yàlla mu ne neex naqari ruu googu day dugg aljanna kon nii la sëriñ sax ak taalibe ni ko sëriñ Tuubaa daan firee mooy talabul xilmi kiy sakku xam-xam sëriñ siraajan mu niral lamp boo xam dafa leer tey leeral mais jéblu naa ci yow sama doom ñëw jéblu ci sa doom sama set ñëw jéblu ci sa set boo kañ déedéet sëriñ du buur taalibe du jaam barke laa ilaha illallah te laa ilaha illallah mooy islam sëriñ Tuubaa ko wax di ama doomul zikru fa huwa akbar min kulli maakaan lii la sëriñ Tuubaa wax ama doomul zikru fa huwa akbar nan jiital li sëriñ Tuubaa wax li sëriñ Tuubaa njëkk a jiital nañ ko jiital
def ne tudd yàlla tudd kalimatu laa ilaha illallah def ne moo gën a mag ci maakaan bu waay nekk mu ne saxoo laa ilaha illallah moo gën ci maakaan boobu noonu mu li ma wax man Serigne Touba wax na ko baat ca kaw te fa la ma ko weddi képp koo xamante ñëw nga di weddi li ma wax man Serigne Touba mu ne balaa ngay egsi nga fekk sa tontu ba Serigne Touba di wax ay naa muridullahi ana ki na ma egg ci yàlla murid mooy ki na ma egg ci yàlla murid mooy ki na ma di laaxa ki egg ci na ma egg ci yàlla la Serigne Touba woote Serigne Touba wootewul kaa leen julli wootewul kaa leen woor barke borom daaru ana ki na ma egg ci yàlla la Serigne Touba woote waaw ana ki na ma egg ci boromam mooy li Serigne Touba woote xam-xam boobu noonu nag mënta nebbu ndax dafa feeñ moo tax Cheikh Moussa Neex yàlla dafa fang la def mu ne moo gën a feeñ jaww ji moo gën a feeñ jant bi mu ne ko gisul ci say bet la waaye yàlla ngi ne fang barke borom daaru xam-xam bii ku ko am mucc ku ko am raw ku ko am texe waaye ku ko ñàkk fa inamal musikoon na najsun képp ku ma réer rëpp la ma liggéeyal sobe la dafa naqaree dëgg nag waaye moo di dëgg nag li yàlla rus ta wax bind ko gaa yi bind ko ñun rusuñ ko wax lu ñu ci fekk ñu xam ne loolu yàlla atte barke Cheikh Moussa kon jeetaay bi dañ ciy sant yàlla bu wér dañ ciy sant yàlla bu wér li tax cant la ci kaw cant ndax ñun saa su nekk dañuy sant yàlla saa su nekk dañuy sant yàlla léegi nag Serigne Touba nag wootewaat bés bi ci biir cant googu noonu mu wootewaat cant léegi nag kon dañoo ñëw ci biir cant Serigne Touba di sant yàlla di Serigne Touba waaw ñun lambatuwuñu de ñëw magal ñibbi si di naan man de sama xaalis yëpp jeex na déedéet li ñuy liggéey dañ koo xam li ñuy def li ñuy jox yàlla duñ ko rëccu barke Cheikh Moussa Cissé kon magal bi du lekk du naan déedéet seen ruu yi jox leen ko yàlla seen ruu yi jox leen seen dund gi yàlla moo tax dëmb dama wax ne magal bi dafa nekk loo xamante ne si nii Serigne Touba li mu dimbale ci jaam yi sax dafa ëpp ñi mu dimbale jaam yi sax dafa ëpp ndax bés bi su ñëwee kenn ku nekk ñëpp seen xel ci la lay nekk murit yi yëpp dañuy àndandoo kenn ku ne ngay ne sa morom lu baax te gis nga buñ eggee Ndakaaru barke laa ilaaha illallaah kenn ku nekk di xas sa morom di ngañ sa morom te fii ni xoolal ñëpp a kenal yàlla ci Serigne Touba kon jërëjëfati Serigne Touba jërëjëfati Serigne Touba kon xol sedd na kontaan nañ ñoo ngi jéglu bu baax nag lu ci jub ñu xam ne ci yàlla la lu ci xaw a jubati ngeen xam ne ci jëmm ji la di ñaan yàlla ñu teew ko ay ati at bu ñëw gën a kawe waaye gën a yaatu waaye gën a taaru Baye Serigne taxawaay bi rafet na yaatu na yal na yàlla barkeel leen Baye Dias yal na yàlla barkeel leen rek di siyaare mboolem kàddu yi nga xamante ne jaar na fi di leen gërëm bu baax di sant yàlla ci bés bu mag bii nga xamante ne boole nañ ci waaye di santaat borom bés bi nga xamante ne mooy Cheikhul Khadim noonu lañ koy sante Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru di ko sante suñu sang Maolana sang Cheikh Souleymane Niane waaye di sant góor yàlla yi nga xamante ne akasa comme ni ko gars yi waxee rek dañoo bootewaat bés ci biir bés wala sant ci biir sant muy Cheikh Baye Dias ñoo ngi leen di ndokkeel Cheikh Baylaat Ngom Cheikh Mor Serigne Mbacke ak mboolem ñu ne seen ginnaaw ñoo ngi leen di ndokkeel bu baax a baax a baax dañuy wax rek ne
ni waa koñ gi niñ leen ameelee cant ñun ñii noonu la ñu ware ndax bés bii nii amaana bu ngeen woote wutoon lu mel nii mën na am heure bii na fekk ñu nekk feneen foo xamante ne fii ñu nekk nii liñ fi amee fii duñ ko amee foofu kon ñoo ngi leen ciy gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax di leen ci ndokkeel bu wër wax rek ne yéen a ngi ci toolu yàlla te yàlla nii la ko bëggee lépp lu ngeen ci bëgg suñu borom defal leen ci lu koy seen njort waaye defal ko mboolem góor yàlla yépp ci barki sang ñaan waaye dañuy wax rek ne gërëm nañ kàddu yi mboolem ki nga xamante ne moo ubbee kàddu yi Cheikh Baylaat Serigne Baye Dam Seck Cheikh Mbay général Kara soxna Mariama ñaan dañuy wax rek ne wax dëgg dolleeku nañ ci seen kàddu mboolem kàddu bi fi jub jëlee nañ ci njëriñ bu yaatu kon dañuy wax rek ne loolu soññee la ci ñun soññee la ci ñun waaye maanaa bés bi yépp ngir jaam ñi nga xamante ne tey ñoo dëkk ci koñ bii dëkk ak ñoom Cheikh Dias ngir ñooñu lii ñuy waxtaane boobu ba léegi nu ñuy def ba ñoom ñu mën cee jël seen wàll loolu rek mooy essentiel bi loolu rek mooy maanaa bés bi ndax ñun ñi ñëpp teew fii nii xam nañu lu tax ñu ñëw ñun xam nañu liñ fi woote tey ci lañu borom daaru boole muy baatub laa ilaha illallah kon li tax ñu woote bés bi moom moo tax Serigne Touba woote màggal kon dañuy ñaan yàlla barke màggal wàcc ci ñun ñëpp ci mbooleem jaam barke màggal nag mooy li taxoon Serigne Touba dem waaye lan moo taxoon Serigne Touba dem muy jàpp jaam ñi defar seen xol delloo leen ci yàlla seen xol set yàlla gërëm leen parce que yàlla xol lay xool xoolul ay yëngatu xol lay xool kon xol googu képp moo taxoon Serigne Touba dem kon moo waral màggal gii kon xol googu noonu nga xamante ne tey moom mooy jaamu yàlla kon nan la ñuy def ba mu set. wér di la jox sa wàccuwaay siyaar nañ soxna yi yëpp ñoom yaa ajaa di leen mosaw coono bi ak laxasaay mosaw nañ leen coono bi ndax coono bi moom ku nekk gis na coono bi ni mu demee waaye boog yàlla rek moo leen ko jaral ngeen teew fi Baye Kara ñoo ngi leen di siyaare suñ jawrin yi yëpp di bëggee ñëpp nag fàttewuñ kenn di mosaw ñëpp ak waa koñ bi yëpp di siyaar ñëpp sant ñëpp nag bi Sëñ Modou comme question bi ñu laaj rek comme sang ñaan li mu def ci ñun bari na ndax wax dëgg suñ toogee tey boo ñuy jox micro ñuy toog ci baas di wax grâce à sang ñaan ndax nekkul xam-xam ci ñun lim ñu nampal rek la mooy leer bii nga xam ne moom la ñu waxee muy leer xam-xamu gis yàlla egg ci yàlla wone yàlla dañ ne wone gis yàlla sax waxatuñ ko xam bi la ñu wax ndax lépp loo xam ne balaa ngaa xam dara balaa ngaa gis dara dañ koo xam kon naka la ñuy xamee yàlla comme ahlu sunna nag ni ñuy jàmmee comme ñun ahlu murit yi xaw ma ndax dañ ne képp koo xam ne dangaa jóg wuuti wasila boobu am na loo xam ne dafa war sa digganteeg moom mooy li ñuy leeral nii sànq ni ndax nit boo demee jox ko sa bopp te bay sa yaay bay sa baay te loolu yëpp mën nañ ko te li nga dem wuuti ci moom jànga ko ci téere yi ba mokkal ko kon loolu la sang ñaan def ci ñun muy xam yàlla egg ci yàlla kon xam-xamu gis yàlla nag dafa nekk loo xam ne tey boo koy wax nit mu la koy wedil xamal ne kooku mën naa am ku jàng alxuraan la waaye alxuraan bi ci boppam lay wedi ndax yow sa bopp boo soreek moom daf lay indil aaya bi dégalaat la ko nga laaj ko ci biir aaya bi mooy walbatiku at wedi ko mooy ñi nga xam ne alxuraan setul ci ñoom comme li ñuy wax rek setantal leen alxuraan bi nañ setantal aaya yi ndax mbir boo koy wax te setantaloo ko ki nga koy wax du ci mën a jëriñu kon dañu sunu Allahu dafa am tur am melo am maqaam
gon mën nañ ko wax ci lamiñ waaye gon naka la maqaama bi mel ak jëm ji gon wax ci lamiñ boobu nag taxul nga daj tawhid bi wax ko doyul danga war a dem ba nga xam ne dangaa jàkkaaroog jëm ji gon Sanga Ñaan lim def ci ñun xer nañ ci loo xam ne daal ñu toog di ko wax rek macha allah ndax presque mii naguñ waxtaan ci baas ñu ngi soog a day tey micro ci baas di jéem a yeetal waaye nag comme digal la il faut ñu jëfe ko ndax waxu xam-xam moom yombul La ilaha illallah. La ilaha. abonné leen ci seen site Ñaan TV. Ñaan TV au service de sang Cheikh Souleymane Niane njambe borom daaru borom Mboudaay séréer La ilaha. woy leen di suivre suñu ay programme ci suñu page Facebook YouTube wala Instagram